li xew ci réew mi dafa doy waar ñàkk wax dëgg bi am te ñu ko gën a teg muy Abdoulaye Daouda Diallo di ministre des finances di Matar Cissé di ministre du pétrole ak ki nga xamante ni ne mooy directeur Sénélec di Pape Demba Bitèye yokk nañu courant bi ñu ngi bëgg a jël Sénélec changé ko def ko holding ni état bi doon dimbalee di subventionné consommateurs yi dindi nañ ko léegi nag amul dara lu ñuy def mooy dañoo loué benn navire bi courant moo ci nekk mooy navire à centrale électrique ma nga ca biir port di servir Bel Air di ko distribuer ci dëkk bi navire boobu dinañu gagné lu mat 150 milliards par an te contrat bi ko lié ak Sénélec juróomi at la waaye mais ñun fan lañ jëm xanaa dañu bëgg a rey xanaa dañu bëgg a dee loolu nag kenn du ko nangu lan moo tax Sénélec ñëw loué ba navire boobu te Matar Cissé fii la taxaw fépp naan Sénégal léegi am nañ ay centrales yoo xamante ni mën nañu am plus de 1200 mégawatts ci réew mi waaye kon li ñu dee navire bi. il revient nag Sénégalais yëpp ñu taxaw xeex li nga xamante ni ne moom la ñu nguur gi bëgg a teg lu ëpp tuuru te lii ëpp na te kenn dootu ko nangu lépp lu nekk ci réew mi yokk nañ ko donc kenn du ko accepté.